mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen rubrique fait divers bii nga xamante ni dañ leen koy dégtal bis bu nekk ànd kook ñun waaye tam waxtaanee yenn ci mbir yu nga xamante ni det ñoo gën a fës ci bis bi tey nag mbirum maanaam jaay sa bopp lañ leen andil nga xamante ni benn xale bu jigéen daf ko dund te xamul woon ni ko sax moom dañ ko doon pousser ci loolu moom xale bu jigéen bi mu ngi jigee woon ca département bu Koungheul moom nag fa la jóge woon daal di ñëw ca Ndakaaru Njaajal Jóob di liggéey si moom nee nañ sax jàng na ba am yenn niveau yi maanaam jàng na ba àgg classe troisième def BFEM benn yoon amul waaye itam gisoon situation bi nga xamante ne nag ay waajuram ñu ngi koy dund wara nag benn bàjjenam bu nga xamante ni mu ngi ca Ndakaaru Njaajal Jóob kooku moo ne ay waajuram na ñëw fii comme que yor na fi salon bu ko defee nag mu mun koo jàppale waaye tam xale bu jigéen bi mën cee faral dara ngir dimbali ay waajuram moom xale bu jigéen bi nag noonee la fa jógee daal di ñëw ca Ndakaaru Njaay waaye nag mu ñëwoon Ndakaaru Njaay tombe woon ak li ñuy naan Covid 19 daal di am coronavirus amoon na fi waraloon nag daanaka sax bërëb dajalokaay yu bëree bëri dafa tëjoon te sax ku ne fàttali ko daal jamono boobu dajaloo rek lañ doon bañ ci biir réew mi nee nag mbir mi. jaaxal ko ndax moom mënul woon génn mënul woon dugg ndax itam sax bu doon mën na voyager laa mën na profité dem dellu fa nga xamante ni fa la jógee au moins di gis ay waajuram nga xam ni nag liggéey moo ko fa andi woon waaye nee na nag moom li ko jaaxal moo di ca bàjjenam boobu mu ñëwoon yor salon kooku daal comme que salon bi tëj na ba commencé woon métti loolu ci ay bàjjenam maanaam ci waa kër googu rawatina bàjjenam te bàjjen bi borom këram dafa gaañu moom moo yoroon kër gi te en plus tamit bàjjen bi moom doom bu góor kese la amul ay doomi jigéen maanaam moom bàjjen bi daal doom yu góor kese la am nee na nag doom yu góor itam liggéeyuñu rawatina nag jamonoy corona ñu bëri dañ leen wàññi woon ci seen liggéeykaay mbir mi nag commencé tàmbalee métti nee daal moom dafa jékki-jékki un bon jour rek bàjjen bi daal di koy woo ne ko dama lay yónni sama benn kër xarit nee na bàjjen bi ne ko dama lay yónni sama benn kër xarit te boo demee nga ne ko kat sama bàjjen moo ma yónni moom affaire dina la jox lim lay jox xarit bi jigéen bi nee na mu daal di dem ca kër xaritu bàjjen bi kooku itam nee na sax ku xaw a fiix la waaye moom kër ga mu dem daanaka waa ji rek moo fa nekk comprendreul nee na waa ji dafa ñëw fekk benn gardien mu ne ko ana diw sama bàjjen moo ci moom kooku bàyyi ko mu dugg jeex na mais nee na moom li ko jaaxal moo di kër googu daal dugg na fa ba génn gis fa kenn premier jour bi mu dem kooku daal di koy jox 130 000 ne ko am kat boo demee nga jox ko sa bàjjen mais nag ci diggante boobu nag moo ko commencé waxtaan kooku ne ko xanaa yow yàggoo fi mu ne ko noonu yàgguma fi noonu ñuy waxtaan ba kooku ne ko est-ce que mën naa am sa contact ndax yow sama jarbaat nga il faut que ñu xamante nee na nag ci lañ commencé ñoom ñaar ñuy waxtaan ndeke nag nee na moom boobu comprendrewul dara ndax boobu bàjj mi daf ko ne rek boo demee neel diw man maa la yónni nee nag mu andi xaalis bi daal di koy jox bàjjen bi moom jëlu ci benn dërëm ndax yóbbante la nee na après nag ci la bàjjen ni profité daal di jënd ravitaillement ak yooyu amaat benn départ comme que nag temps yooyu liggéey bi doxul woon nee na mu toog une semaine fekk moo kooku ñun ñu ngi doon diggante waaye daal mu xam ni que kii ñoom ñaar seen âge tolloolu il faut que mu bañ koo tontu mu bañ koo fekkis ci dara nee na bàjjen bi toogaat quelque temps ne ko kaay dama lay yónni mais cette fois ci booy dem solal nangam moom tamit nee na comme que bàjjenam mënu koo gàntul dara il faut que mu def la nga xamante ni loolu la ko bàjjen bi daal di wax ci loolu nag nee na ma sol sama benn robe bu xaw a gàtt nii oto sax moo ma jël si sama benn maanaam cousin bàjjen moo ma jël si yóbbu ma nee na mu ne chauffeur bi xaar ko mu ne non sa bàjjen dafa ne bu naa la fi bàyyi nee na mu daal di dugg àgg waxtaan ak waa gi ne ko sama bàjjen moom yéen waaj na ko léegi xaaral tey moom il faut que nga yendoo ak man ndax sa bàjjen expliqué naa ko moom nag mu commencé xel ñaar ne waa man sama bàjjen lan la mën a expliquer kii loo xamante ni kat tey jii man waxuma ko mbir mi nag commencé di travail ci bu am waa gi dugg ci biir defar genre café jox ko ne ko am naa mu ne ko du ma naan ko mu ne ko déedéet dangay naan ak ndax café bii bokkul ak café yi ngeen di naan Sénégal ndax café yi man saa yi may jógee États-Unis man dama koy àndaale nee na bon donc mu daal di koy jox
café gi mu naan waaye moom daal nee na moom boobu la gëj xam la nga xamante ni moom moo xew dafa naan café gi daal yeewoo ci néegu waa ji fekk nag yaram baa ngi futteeku ba jeex tàkk yaram mi commencé diis nag mu xam ne ndeke moom waa ji àgg na ci kawam ba sax fa la jaaree jël ndawam ndax nee na moom musul woon xam góor nee na mi ngi yeewu bëgg a jooy mënta jooy mu ngi yeewu bëgg a yuuxu mënta yuuxu nee na nag bi mu defee bir wi waa ji ibbi bunt bi ne ko kon yeewu nga mu ne ko yow la nga ma def nii mu ne ko non dara dañ doon fooret nee na waa ji yaa daal jékki-jékki jël 200 000 francs sànni ko di ko boo demee nga jox sa bàjjen nee nag moom muy jooy mu xalaat ni nag moom peut-être moom ni ma guddee noonu bàjjenam dina ko woo téléphone waa ñu ne ko heure bi dafa guddi te chauffeur bi nekk fi te ngaa fanaan ba suba man maa ngi fanaan beneen néeg bi nee na mu fanaan noo jooy di jooy ndax yaakaaroon nañ sax que waa ji dina ñëwaat encore ci kawam noonu mu daal di yeewu sangu waa ji ne ko xaar ndékki mu ne ko xaaruma xam nga rek xam ni daal moom dañ ko daal di tooñ dañ ko daal di def lu nga xam te ni mësu koo yaakaar mu daal di ñibbi nag ñoo jox bàjjenam lii bàjjen boo ko ne ko gis nga Dakar instant bi dëkk bi dafa dëgër xam nga ni xaalis bi yëpp jox na ma ko waaye yaa ko moom léegi nag damay woon yoon boo xamante ni tey jii boo ko defee di nga am xaalis te ñun tamit duñu ñàkk te di nga mën a jàppale say waajur mu ne waa man sama bàjjen mi lan la ma bëgg a defloo nii mu ne ko bàjjen mi ne ko instant bi mënoo génn dëkk ak dëkk pour ñibbi sa kër te nag gis nga lii ci benn laps de temps am nga xaalis bi da ngay yeewu Sénégal maanaam Dakar boo fi nekkee yaa mën a teral sa bopp say morom dong ñoo fi nekk am immeuble ak yooyu nee na bàjjen bi loolu la def ci ay noppam mais mu toogaat quelque temps encore bàjjen bi wax na ko kay tey jii am na ko fii ñëw di ñu seet si waaye sa gan la daal nee na noonu la ko commencé daal bàjjen bi chaque 2 jours woo ko ne ko am na ko fii ñëw te nee na nag li ko jaaxal moo di képp ku ñëw oto bu rafet ngay gaare boo paree nga daal di koy jox xaalis bu weex tàll neen nag moom dem na sax ba commencé yónnee waajuram xaalis ci loolu nag dem nag ba am ci complicité ak bàjjenam loolu di dem ba nag à la fin nag moo xam ne nag moom ci yoon bi mu nekk nii baaxul ndax dafa jékki ci daal commencé sànni que moom dafa jël ëmb bi mu jëlee ëmb nag wax ko bàjjen bi ci diggante bi daal fexe na daal moom ba ëmb boobu moom àggul dafa daal di yàqu mais nag pour mu teel mu xam ni moom xale la te itam il faut que mu daal di tegu ci yoon bu baax mu daal ne bàjjenam nag bàjjen man franchement li nga may def loo nii sama ngor mooy ma ko boobu ba léegi nag yaa ngi ma ciy poussé waaye wax dëgg fa yàlla damaa bëgg a arrêté léegi nag bàjjen bi commencé koo menacé ne ko bis booy bàyyi nga génn sama kër te boo génnee sama kër nag na nga xamante ni munoo génn territoire jëm territoire ndax instant bi réew mi dañ ko daal di maanaam tere dox maanaam réew mi dem beeg dikk bi daal léegi dañ ko fiy tere ndax feebar baa ngi fi moom nee na ci ca jamono boobu daal mu ne bàyyil ma génn rek nee na mu génn 18h pour bëgg a dem yor saakam benn waaye daal di koy romb gis ko muy jooy mu ne ko lan la mu ne ko man kat sama bàjjen moo ma génnee këram ndax dafa am lu ma doon def loo ma bañ nee na ki la gisanteeg waa jooju mu yaakaar na kooku itam daal ku baax la dina ko sauver waaj na ko li kon kañ ñëw nga fa naan sama kër ba suba même bu dee mën naa laa yóbbu ndax man am naa carte moo xam te ne mën na ma permettre may dox fépp ci Sénégal nee na mu yaakaar ni kooku nag mooy waaje mu daal di àgg kër waaji nekkee waaji moom itam moom dong dëkk nee na waaj daal di koy jox di nekk ne ko fanaanal moom daal waxtu 3 heures du matin la waaj ñëw tëddee ko violé ko nag violé bu metti moo xam ne nag ndekk moom àdduna am yàqu na neen nag moom comme que nag li mu doon bañ ak bàjjenam nag loolu lañ ko def nii nag mu nekkoon xaaral dina bës ak xolam nag daal di jël avenir am en main dugg ci la nga xamante ne moom moo di milieu bi ndax gis na ni que même bu dee dañ ko koo tere maanaam même bu dee lislaam da ko tere moom nee na xam ne nag moom lii rek moo ko mën a may xaalis moom soxna si nag jamono bii may wax ak yéen moom moo def ano bii waaye nee na instant bii nii li mu ñu nettali yëpp mu ngi amoon jamonoy corona waaye nii daa feebar ndax dañ ko ne dafa am jàngoro boobu noonu nga xamante ne dafay daal di wàlle te muy jógee ci wàllum sexualité nee na nag loolu instant yi moo ko dal te xam na ni moom li des ci giir dundam ba xamal nañ ko waaye nee na nag moom instant bi leen rek lay ñaax moo di jigéen ñu nga xamante ni ñoom ñoo nekk di jaay seen bopp nañu moytu ndax yenn saa yi mën nga ci am xaalis bari waaye nag sa mujj du neex di nga ci am feebar sa yaram mën na faa jaaree yàqu mën nga faa dof mën nga faa am lu nekk waaye neen daal moom bàjjenam daal moo ko poussé ba muy jaay boppam ba tey jii nii àdduna am yàqu na
ndax moom mosul woon yaakaar ni que tey jii kat bàjjenam boo xamante ni moppa am ñoom ñoo bokk dina ko jaayloo boppam ba tey jii nii ñàkk na lépp ñemetul am àndandoo ñemetul am kenn ay waajuram sax léegi xamatuñ ci lu mu nekk ndax nag moom moo coupé lien yëpp ndax xam na ni moom àddunaam yàqu na léegi nag moom tey jii conseil la laaj ci ñi ko xamante ni daal bu dee mën nañ koo dimbali ci conseil nan la war a def rek ba waxtaan ak waajuram même bu dee xam na ni moom dundam li ki des bëreetul au moins ngir ci jéggadu leen bala moo faatu kon mbokk yi mu ngi noonu point bi itam daal moo gën a fës tey ci ki nga xamante ni daal na koy wasaare la nga xamante ni moom moo ko daal di metti ñu ànd ko ak moom yéen itam ñu di tëj leen ko ku ci am ay conseil rek ngeen jox ko